alhamdulillahi alkarim silman ala istiqali bi furudin wa sunan. lii moo di xasiid ak Sëriñ Tuuba gi mu tudde Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni nag tur wi rek leeral na jëmmi xasiida gi fi mu jëm te mooy sàkku ci boroomam te moo di xasiid ak ñaan ak xasiid ak sant. Matlabul Fawzayni mooy sàkku texeeg adduna ak texeeg àllaaxira ci baatu arab bi. xasiida la goo xam ne xasiida gu yéeme la da ci ñaan boroomam subhaanahu wa taala ay ñaan yu bari ngir mu aar dëkkam bi, ngir mu sàmm ko, ngir yéene ji mu amoon ci dëkk bi te mooy dundal sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbali ko ba loolu sax fi. waaye muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala li mënta ñàkk ci ab dëkk lépp te muy lu lislaam gërëm ak muy loo xam ne mënta ñàkk ci dëkk ci zahir yàlla defal ko ko fi. muy xasida goo xam ne moom ci boppam moo leeral fan la ko defee te mooy dëkkam bu sell bii di Tuuba al Mahruusa. mu am ay léemaay yu am solo yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi yoo xam ne war na kenn ku nekk ci ñun mu di ko bàyyi xel di ko faral di sàmmante insha allahu rabbi. mu mel ne li ñuy tuddee aw yoon moom la ci sëñ bi def ni mu bëgg Tuubaa mel ni dafa mel ne da ko cee tënk ci biir. loolu nag dana yombal ku bëgg a liggéey Tuubaa wan yoon ngay jaar ndax moom ñaan na ko ba noppi. Matlabul Fawzayni moom dafa taxaw ñaari taxawaay. xam nga sëñ Tuubaa maanaam dafa jox yàlla akam. xam nga tuub ak jéggulu ñaari baati olof la waaye bokkul. tuub mooy li nga def te waroo ko woon def. jéggulu mooy li nga waroon a def te defoo ko. ñaari baat noonu la wutee. maanaam tuub mooy nit ki manqué yi mu def ci ay njuumteem ku mel ne man nga xam daa bari bàkkaar di tuub bàkkaar yi nga xam ne moom lay def. jéggulu gi nag mooy àq ju ñu war suñu jóg suñu borom. suñu borom dafa am àq ju war suñu jóg moom ci àq jooju lu nit jàmbaare rek mu des mënoo. moo war yoon saa sam naan bis bu ne dinaa tuub téeméeri yoon. jéggulu sama borom téeméeri yoon. kay jaadu na ndax àq yàlla kenn mënu ko koo jox. léegi nag li nga manqué ci àqam moom ngay jéggulu ndax danga koo waroon a matale ci mënoo ko matale nga di ko jéggulu. li ngay def ci ay bàkkaar nag moom ngay tuub kon day ñaari bokkul. Matlabul Fawzayni nag sëñ Tuubaa moom dafa mat ba jox yàlla àqam maanaam doonul lu muy ñaan. sëñ Tuubaa dafa gis Tuubaa toog fi mu ko gisee ci mbaar mi wax dëkk bi ni mu war a mel li fi war a am fi muy tàmbalee ba fi muy yem weddi gis bokku ca lu sëñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni rek di nga ci teg ba Tuubaa du maanaam formule ñaan la ñëwee waaye sëñ Tuubaa dafa wax ni dëkk bi war a mel nii lii dina fa am lii dàngam lii nangam projet de société la boo xam ne bu fiable la dara du ci tox lépp lu mu ci wax noonu lay amee. xasida gi nag soo ko taxawaat beneen taxawaay Matlabul Fawzayni kun fayakun la fi mu ne li gën a jafe muy gis sëñ Tuubaa képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng guddik àjjuma suñu borom dana la wërsëgal nga gis sëñ Tuubaa mu jëflante ak yow ba mu wax ak yow bokk na ci ay mayam. képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng rawatina guddik àjjuma nga saxal guddik àjjuma rek nga jàng Matlabul Fawzayni benn yoon wala ñetti yoon du yàgg rek nga gis sëñ Tuubaa moo ci gën a gaaw maanaam kun fa yàkkoon la xasida googu muy xasida goo xam ne li ci nekk ci ay manaaxib kenn mënu ko wax. dafa taxawee ñaari boor moom Matlabul Fawzayni kaaraange la projet de société bu sëñ Tuubaa la waaye kun fa yàkkoon la ci ñun taalibe yi maanaam dafa gaaw ci faj aajo rawatina nag gis sëñ Tuubaa te gis sëñ Tuubaa moom amul martaba bu ko gën a kawe ndax Serigne Saliou Touré
nee na mu dafa am bés mu toog ak sëñ Abdourahmane bi nekkoon Thiès Serigne Abdourahmane bi newoon Thiès nee na ñuy waxtaan mu ne dafa am benn bés ñu dem ci Serigne Fall moom mu tasa fa ak ñaari shérif nee na sëñ Fall dal leen kenn ku ne si sa néegu bopp bi ñu xëyee nag ñu teg ci benn mbaar di fa naan war nga nee na shérif bi mag bi ne ko Abdourahmane mu ne ko la béy mu ne ko bii gis naa la yow ak Serigne Touba ngeen di wax lan nga doon wax ak sëñ Touba ak yow foo jëlee martaba bu yegg ci mën a wax ak sëñ Touba ndax man wàllu yu la kii toog wàllu yu yow xam naa ne wàllu yu la waaye wàllu yu kese mënul gis sëñ Touba waxuma la nag ngay wax sëñ Touba di wax mu ne ko da nga ma gis mu ne maa ngi gis ngay wax ak sëñ Touba waaye li ngeen di wax mënuma koo dégg du olof du arab du lu ma xam dégg naa kàddu yooyu xaw ma lu mu doon léegi dama bëgg nga wax ma nee na ma ree rek fexe ba génn si mu ne sëñ Saliou Touré waxuma ba tey chérif bi li ma sëñ Touba doon wax mu ne sëñ Touba daf ma doon yedd ne ma gis naa yow ni nga bëgg sëriñ Fall ba boo ñëwee ci dëkk bi kër sëriñ Fall ngay jawal boo xasee gis sëñ Fall ba pare ci boo noppee sëñ Fall da ngay delluwaat Thiès da ngay ñëw ci dëkk bi ba génn dooma ziyaare te xamuloo ne Fallu Mbàkke moomu ak yow li ngeen yor maa leen ko jox ba mu amati nee na loolu ma sëñ Tuubaa doon wax loolu nga dégg ci ne sëñ Tuubaa bëgg na ko yëg lool la ilaha illallah lii sëñ Saliou Touré moo ma ko wax si biir ndégam sëñ Abdourahmane moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa ne ko bu mu amati boo ñëwee ci dëkk bi da nga ma ziyaare soog a dem sëñ Fall la ilaha illallah kon day firi ne gis sëñ Tuubaa wàllu yu kese taxul nga mën a gis sëñ Tuubaa te booy jàng Matlabul Fawzayni am nga mille chance gis sëñ Tuubaa bare bare ci xasida gi ñëpp it nag waaye dafa mel ne Serigne Saliou moom ak Serigne Souhaïbou dañu am seen cëri bopp bu dee Serigne Saliou ci biir këram la ko Serigne Touba waaye loolu doy na fekk ak cër xam ko waaye kees ga sax Matlabul Fawzayni la ko tudde garab gam wéeru woon di ko way ba tey jii garab ga daan na waaye dattu daan da ko fonkoon lool yitte ju masaana am yitte boppam joo xam ne yëfi boppam la day dem ba ci kees boobu mu ñaan ko fa képp ku masaana yéene ak faju aajo yi daf lay yebal ci kees boobu loo bëgg ñaan ko kon loolu doy na ci ak cër ci moom Serigne Souhaïbou nag daf ko fonkoon moom ba ñi nga xam ne nekkoon ci daayira tarbiya sax daf leen daa wax ne mooy seen wér bu kenn di yewoo ci daara ji lu dul ngay xëy di ko jàng di gont di ko jàng ba ñëpp ñi awoon ci daara bañ ko mujj mokkal am na sax daaj boo xam ne moom ci boppam moo ko génne moom Serigne Souhaïbou ci 1948 te ci Fawzayni la ko njëkk a jàng nga xam ne dafa julli timis ba noppi ne leen damaa bëgg ngeen di ma jàngal xasida ak Fawzayni bis bu ne ni ngeen koy jàngee danaa leen ko wax daal di jublu mais da ngeen di wax alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartuhu li annahu xasaani li watanin bihi nafa maaqani nga xam ne bi ñu ko jàng ñetti bayit la ñuy wax dooga taxaw kon loolu ñor gu ko xasida gi ñoroon la wax nañ ne bisi ànd naag ñoom ñi koy jàngal dem ci suñu Modou Moustapha ñu jàngal ko buñ ko jàngalee ba noppi mu ne ko ñooñu yow lañu àndal mu ne ko waaw mu ne ko moom de ni ñuy jàngee mooy am jàng Serigne Souhaïbou ne ko moom sax di dama leen koo defal wér xam ne képp ku nekk daara bi da nga xëy di jàng di gont di ko jàng suñu Modou ne ko doy na sëkk wér du murid loolu am na ci diggam ak suñu mu mel ne ci biir xasida yi jàngat yi ñu ci war a am mooy ñaari mbir man seetlu naa ko ba ci njëkk mooy ñaan ci boppam day far xam ne suñu borom daf koo digle kon des ko war a def ak nu mu mën a def rek ndax Sëñ Tuubaa ba mu jógee di wër Tuubaa yàgg na lu ne daj na ko ci tumuranke du ne fekk na ko ci waaye teewul bi ko yàlla joxe wóor na leen ne yàlla joxaale na ko lépp ndax yàlla du joxe lu mag waaye teewul dafa wëlbatikuwaat nag ñaan jaar ci li mu ko ñaan loolu it mi ngi firndewu rek ci li muy wax naan lu ngeen gis ma di ñaan yàlla rek fekk na yàlla may na ko waaye day fekk ne saa yu ma tolloo ci war koo jëfandikoo rek dama koy yëgalee yàlla ne ko maa ngi jëfandikoo la nga ma mayoon ci anamu ñaan laa koy jaar loolu kon lu ñu war a bàyyi xel la ci ne ñaan moom ab jullit da ko war a def te yonent bi sax nee na mooy ngàndaayu ab jullit saa yu ko bàyyee rek jekk ko day yomb la ca dolli ko waat mooy ñun ñi nga xam ne dañuy kaw kawee
ngir jàpp ne ñu ngi ci dara te nekkuñu ci tous defaluñ Sëñ Tuubaa dara xasida gi ab soññe la ci ñoom ndax buñ ko déggee mu naan min ba'di ma kaadam ci daafu naasi yudxiluni fii sarakil xannaas moom ak fam toll borom dem ba naan tuutee tee day fexem seytaane jàpp ma ci bari bu nit ñi bari di ma tagg woowu ma nit ñi tagg tuutee tee mu jàngaloo ma ba yóbbu ma ci pexee seytaane kon képp kuñ fii taggati ngir lenn loo mën a Sëñ Tuubaa boo xoolee loolu xam ne dafa tus te boo ko sukkandikoo rek mu yóbbu la ci pexem seytaane la ca dolli ko waatin moom ci boppam woyefal boppam ak suufeel boppam gi mu wane ci biir xasida gi lu mat a jàngatal ku toll ne Sëñ Tuubaa bu dee ba naan inni kasawlun naa'imun akulu xam nga ne sori naag loolu lool waaye woyefal boppam rek ak suufeel boppam moo ko waral woyefal sa bopp nag daa taxut a woyef suufeel sa bopp yi taxut a suuf kon xasida gi daal liñ ci mën a jànge bari na lool. ñu am ci ay jàngat nag ci xasida gi mën nañ koo tënk muy bu am solo ndax mën nañ cee jàngat ne kon xasida gi ndeke dafa doon loo xam ne dañ koo war a teg mu doon loo xam ne daal lu làmboo li ñu war a dëkk ci dëkk bi la nga xam ne képp koo xam ne daal dikk nga roñ say bagage ne dangaa bëgg a dëkk ci dëkk bi la ñu war a njëkk a def mooy jàngal la xasida gi moo xam dangaa jàngoon ñu jox la ko nga liir ko ba xam li ci sëñ bi wax nga wax na la yow nan nga ci war a dëkk yan condition su boobaa nga mën fee dëkk soo mënta jàngit ñu jàngal la xasida gi maanaam taxaw waxal la ko ci wolof wala la nga dégg ba mu leer nañ ngir nga mën a dëkk ci dëkk bi ni ko sëñ bi bëgg defe naa loolu suñ ko defoon yaakaar naa ne yu bari yu ñuy naqar yi ci ñiy dikk ji juux ci dëkk bi di fi andi yoo xam ne bokkut ak bëgg-bëggu sëñ bi suñ leen xamaloon li tax sëñ bi sañ ci dëkk bi ak ni mu ko bëggee te def na ko ci xasida gi defe naa loolu am solo lay doon gis naa ci tam ci njàngat ci ne kon nekk xasida gi doon na loo xam ne gis nañ yu bari yoo xam ku fi toogal Serigne Touba rek dañuy gis ne yaa ngi taxaw di yënguti ci dëkk bi moo xam ci wàllu diine lépp diine la rek waaye ci wàllu jumaa ci wàllu njàng ci wàllu lépp gis nañ ne waaye yaa ngi ciy taxaw di ci def kem sa kàttan loola kon day mel ne loola Serigne bi daf ko waxoon ci xasida gi ba mu ko waxee ci xasida gi it lu mu ñaanoon la ba noppi waaye suñu borom nangul na ko kon bu ñu gisee ku fi nekkal Serigne Touba rek da ngay jóg di andi loo xam ne lépp loo teg muy jumaa ji muy lu mën a doon dañuy gis ne Serigne bi defal na ko ci xasida gi kon day mel ne ñoom daal daa mel ne ñoom dafa am téere boo xam ne Serigne bi dafa leen koo jox tënk ci projet dëkk bi ak ni mu bëgg dëkk bi mel ko léegi nag ñoom ñuy jël loola di ci xool di def li sëriñ bi bëgg kon it loolu day wane ne kon képp koo xam ne tam dénk na la benn responsabilité ci dëkk bi maanaam sëñ bi moo ko teg sa loxo moo xam ci yorinu dëkk bi la moo xam ci faaj anam gu mën a doon xamal ne loolu sëñ bi am na xasida gum ko tënk mu Matlabul Fawzayni kon yow sa bopp war ngaa jël Matlabul Fawzayni xool ba xam sëriñ bi lan la bëgg ci lii mu la dénk ndax domaine bu nekk ne moo xam ci wér-gu-yaram la yow mi nga xam dañ laa dénk ko hôpital war ngaa yër Matlabul Fawzayni ndax nga mën a xam nan nga war a jëflanteeg malade yi nan lañ war a jëflanteeg ñi fiy ñëw ci wàllu yërmande ji ci wàllu teraanga ji wàllu yar beeg teggin gi waaye itam ci wàllu faj mu baax wàllu it est-ce que dëkk bi ñi nga xam dañ leen fee dénk ay ana barab yoo xam ne nit ñi dañ fay jaxasoo est-ce que dañoo war a jaxasoo góor ñi jigéen ñi loolu sëñ bi wax na fii salli minal fu jaari kon su boobaa barab yooyu yëpp dañoo war di góorgóorlu ci séparé góor ñi ak jigéen ñi kon dañoo war a jër Matlabul Fawzayni ngir war a xam li ci sëñ bi def nit ki doon ñi nga xam dañ leen dénk tam wàllu njàng mi tam nga xam ne xëy na dañuy yëngatu ci jàngale daara yeneen ak yeneen ñoom it nañ yër Matlabul Fawzayni xam ban façon njàng lañ war a jàngale ak itam bu ñu jàngalee xale bi ban façon nit lañu bëgg ci dëkk bi ndax loolu ne rek dañuy tabax ay daara teg fi déedéet waaye dañoo am ku ñu bëgg a former kan la mooy koo xam moo war a doon waa Touba nag yemul ci kii dëkk ci biir Touba rek waaye Serigne Blahar nee na Touba mooy dëkk bi waaye fu waaye mën a nekk cay jëfee ndigal di bàyyi tere rek ci waa Touba nga bokk kooku itam kon war naa yër Matlabul Fawzayni ngir mën a xam daara ji nan la ko war a sant muy école muy daara muy jàngkaayu alxuraan wala jàngkaayu xam-xam su boobaa bu ko yëree dana xam kan la war a former kan la est-ce que dañoo war a jëggaani ay xam-xam ay comportement ñeneen ak ñeneen loolu war nañ ko xool suñu jàngee xasida bi kon kii samp daara dana xam kan la war a former kan la ñu gis tam ñuy jóge faneen di dikk di andi yeneen façon jàngale it buñ xamalee waa dëkk Matlabul Fawzayni jàngal leen ko ba ñu xam ko ba mu dañ dégg ko keneen du mën a jóge faneen dikki soppi leen def ci ñoom leneen lu bokkut ak li sëriñ bi andi kon loolu it ñu mën a jàngal ci Matlabul Fawzayni kon Matlabul Fawzayni daal xasida la goo xam ne gis naa ne ku ñu dénk dara ci dëkk bi ci anam bu mu mën a doon wàllu ñi commerçant yi sax war nañu yër Matlabul Fawzayni ndax ñu mën a xam ni sëñ bi bëggee ku ab commerçant nekk ko ci dëkk bi ci wàllu fàggu lu lew ak ci wàllu bañ a ger moytu ger ak li ci nekk nga wax ca dëgg ak di jaay lu baax bañ a falsi
ak itam daal di lu ci nekk nga defe ko ni ko yàlla diglee ñëpp rek ku ci nekk rek war ngaa yor Matlabul Fawzayni ndax sëñ bi wax na ak yow ci domaine boobu. wasabi wa maskani ya salaam wa sakina fi wa sidni